auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñu santee yàlla buur bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant sëriñ Touba Cheikh Ahmadul Xadim di ñaanal sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom gën koo dolli kattan may ko ak wér ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéey sëriñ Touba bi mu àggale ko sagom waaye di ko ñaanal lam gën a bëgg mi ngërëmal sëriñ Touba yàlla na ko yàlla defal waaye ñun it yàlla nañu ko yàlla defal di wax mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen jottali ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér wàcc suñ jëriñ ji toog ngeen jàkkaarloo ak moom di sëriñ Cheikh Mbacké moom sëñ Abdou Latif kon bisimilah ñu bokk ko déglu incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu bokki taalibe yëpp di leen siyaare di leen sant di leen jot di nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha ak cantam ak ngërëm moom nee na bari yim daan njëkkee rek lay njëkkee mi ngi leen sant bu baax ci xam ne cofeel ngeen am ci moom xam ne it seen pas-pas ci fas yéene ànd ak moom liggéey Sëñ Tuubaa bi ba tax na seen bu mu ci tàmbali ñu ànd ci ak moom waxtu bu nekk seen bu mu ci tàmbali ma ngi koy amee nu mu ko bëggee te loolu pas yëpp taalibe bi rek a tax te leen loolu mi ngi ci sant taalibe bi yëpp xam ne cofeel ngeen am ci moom moom it cofeel gu toll leen ëmbal ak yéene ju tool ne bëgg na ñëpp am ngërëmul Sëriñ Tuubaa kon yàlla na ko yàlla fayal te yàlla na yàlla bëri ngërëmul Sëriñ Tuubaa li te mi nag daa waxoon ne xam na ne ñëpp am nañ yéene am nañ cofeel ci moom ñëpp a ngi jóg jëm si ci moom waaye fi mu toll ci yu bari ci magam ci yi aju ci boppam ci biir ak biti mbiri bi neef yëpp aju ci moom yooyu daa mënut waxtu bu nekk ñu ko bëggee ci ànd ak yéen guddeeg bi ci man ko moo tax nag mu bëgg ab diggante boobu ba leen waree ñaan ñu may ko diggante boobu ñu may ko rek te xam ne gàllankooru liggéey bi rek la jàmm rek la waaye nag daa bëggoon daal weeru kor yi li ci des muy ñetti ay bis ñu may ko ñetti ay bis yooyu dañu wàcc ba weeru kor yi dee mu daal di tam liggéey bi ànd ko yéen ànd lépp nag xam ne yéen jëpp liggéey Sëñ Tuubaa rek la moom loolu moom la bëgg moo di bëggam moom la yéene def moom la yéene taalibe yëpp ñu ànd ko moom def ko bañ saq làq ngërëmul Sëñ Tuubaa ni ko sëñ maam moo waxee sëñ mi ngërëmul Sëñ Tuubaa rek la bëgg moom la ñu bëggal itam ndax xam ne suñu mbir yëpp ci ngërëmul Sëñ Tuubaa la nekk ndax bu naamee ngërëmul Sëñ Tuubaa rek am ngërëmul suñu borom suñu mbir yëpp daal di baax tey ëllëg kon nag noo ngi koy ñaanal mu yàggee ci wér daagale ci sembam li mu bëgg ci sëñ bi na ko am mais li mu bëgg ci moom na am ko ànd ak moom liggéey bi am ngërëm Sëñ Tuubaa yooyu ngeen ñëpp ñaan daal nañ ko may ba weeru kor wi dee rek ba weeru kor wi dee nag bi ñu war a tàmm liggéey bi ni ñu ko defoon ba yëgle ni day fatu nañ defaat bi yëgle ni mi ngi tàmbal liggéey bi ku jógee waaye bu jógee nga soo rek mu jógee boo ñëwee nga fekk ko fi moom ci diggante bi nag noonu ñi nga xam ne noo di ndawam mu doon bàyyi fa ñi ci liggéeyukaay ba ngir ku ñëw fekk na fa daan fa nekk nag ba ku jógee fu sori wala ko xam ne waajur nga ba mënatoo toog bu la soobee boo ñëwee boo nu joxee sa addi nu jottali ko waaye nag mu ne bu weer wi dee nag la fas yéene dina wax ci dañ doon liggéeyee ñetti fan yi muy gaaw di wér altine ku fi ñëw fekk ko fa incha allah jërë ngeen jëf kon ñu jëf dégg ko noonu fasoo ko noonu loolu rek mooy ndigal li asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf mbokk jullit mbokk taalibe yi kon ñoo ko déggandoo noonu ndigal la lu bàyyi ko ci sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér dafa wax ne jamono ji ñu may ko fii ak ñetti ayu bis kon sama mbokk jullit yi rawatina jëwriñu daayira yi nga xam ne dañoo nekk ci ay gox yi fasandikoo yor mbooloo yoroon liggéey Seexul Xaadim doon ko saytu ñu ngi leen koy yéegal waaye mbokk yi nga xam ne it dañoo bëgg a ñëw ci sëriñ bi ngir siyaare ko tamit ñoom te ñoo leen koy yéegal waaye nag teewul bu sëriñ bi fatoo it liggéey moom day dox ndax sëriñ bi daa waxoon ne ba mu laal suuf kon faw ñun ñi nga xam ne jot nañ digal loolee te yàkkamti nañ xam ne sëriñ Cheikh Moussa Abdou Latif mi ngi fi waxtu weñ daan liggéey muy gaaw dibéer altine ña nga foofee ca Daarul Minam waaye bu dee jëmmi sëriñ bi moom nañ ko may fii ak ñetti ay bis buñ weeru kor wi jeexee dinañ tàmbaliwaat liggéey bi incha allah kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kon bu weeru kor wi jeexee rek kenn ku ci ne bala ngaa jug na nga yëglu ci numéro yi nga xam ne danañ ko joxe kon ñu bàyyi ko xel ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala